dalal la ilaha illallah doom day maa lay ziar yow yaay doon laay ma daal dugg na ndeysaan Dame Junior ngi noonu dugg na xale Guédiawaye baa ngi noonu dugg na ndeysaan mbëru Mama Disso baa ngi noonu dugg na Mama Disso sama yaay ji taalibe sëñ Babacar boobu maa ngi koy nuyu di ko ziar sama yaay la Mama Disso ak bëgg sëñ Babacar mbërëm baa ngi noonu dugg si na Mama Disso sa mbër ba dugg si na Dame Junior Mansour concentré wul si Dame Junior ndeysaan Mota ñëw na Mota egsi na Mota ba ngi noonu waaye Siteu bu Ngor aussi pare na moom aussi mi ngi si ginnaaw Dame mais Dame bi liggéey na de. mais Dame récupéré na ah. Dame liggéey na de Dame dafa mel ni fu mu nekkoon. récupéré na fa. récupéré na am na récupération am na récupération Dame Junior fu mu nekkoon dafa mel ni am na récupération gars yi tàll na fi mu seen ya mbëru Mama Disso baa ngi noonu si géew bi mbëru Karba borom Guédiawaye mbokk yaayu ki nga xam mooy Balla Gaye moom Karba mbërëm baa ngi noonu si diggu géew bi ndeysaan Karba sa mbër baa ngi noonu mais mbëru sëñ Alla Ba aussi mi ngi si ginnaaw moom Siteu bu Ngor te sëñ Alla Ba borom Bamba ya ki indi bàyyi Serigne Saliou ndeysaan chéri ami bàyyi bébé faa ki indi tey moom sëñ Alla moo indi ki nga xam mooy Siteu bu Ngor waaye Dame a ngi noonu Mada a ngi noonu am na lu mu joxe noonu moom Mada la ilaha illallah il est confiant il est confiant il est confiant moom Mada mais Siteu bu Ngor aussi tamit il est confiant Siteu bu Ngor liggéey na am na doole moom mi ngi suñu ginnaaw moom Siteu bu Ngor lu mën a am Ngor génn nañu Guédiawaye génn nañu ndeysaan waaye sama xel day dem fi nga xamante ni mooy Liberté 6 sama waaja Sëñ Mbàkke borom Top Fashion doomu nangal ma boobu sama waay la borom yëre yu baax yi seddaay bi pile tooy bu baax dàll yu baax moom Sëñ Mbàkke moom si man maa ngi koy nuyu bu baax a baax waaye nag papi no cuus borom kolobaan borom dàll yu baax yi moom aussi ñoo ngi koy nuyu di koy ñaanal jàmm Serigne Samba Ndour Dame Junior a ngi noonu borom Touba borom Diané moom sëñ Samba di nuyu ku baax maa ngi lay nuyu di nuyu sa doom Talla suñu xarit ñoo ngi koy nuyu ak Siteu Bamba moom aussi ñoo ngi koy nuyu mi ngi Touba ak ki nga xam mooy Fallou bu ndaw maa ngi leen di nuyu sëñ Ndour di nuyu sa soxna di leen ñaanal jàmm te di leen wax barki démb séjour bu ñu passé wi Touba sa kër neex nañu kontaan nañ si yal na yàlla fay la yàggal sa taxawaay incha allah ki nga xam mooy sëñ Dame Fall ndigal moom aussi ñoo ngi koy nuyu sëñ Dame Fall ndigal neex ma borom Soura di nit ku baax maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko kontaanee sama waa jooju ndax nee na man Serigne maay taalibem nee na ma Serigne yaay tijaanu Serigne Dame Fall ndigal te loolu nangul naa ko kon sëñ Dame Fall ndigal guddal fan yàgg fi loolu Fall sa dund am na solo yàlla defal la tawfeex ak teysir waaye Guédiawaye ngi noonu ñoo ngay yëngu di booster wala di pousser seen mbër mi di Dame vers la victoire ndeysaan mais Binta Shop moom aussi ñoo ngi koy nuyu Binta Shop Guédiawaye la dëkk kañu Dame Junior dëkk moom Binta Shop di rakk si ki nga xamante ni mooy gànn bu Fils de Balla moom Binta nekk Guédiawaye di jigéen bu am jom jigéen bu bëri fulla jigéen bu bëri fayda jigéen bu bëri personnalité mais jigéen bu nangoo liggéey xam liggéey kon ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax moom Binta Shop la lamb woote xeex si kaw daw yooru jàppante bëre te ki ñu ko jàpp maa la ko wax mooy daan ka jàppay daan maa la wax loolu no intégralité lañ koy def grand combat Khalil grand combat ndeysaan aca laa ilaaha illallah Siteu bu Ngor am na lu mu diwoon noonu moom Siteu bu Ngor waaye sama xel dem na sama waaja ki nga xamante ni nit ku baax la yërmande ba bëri na xam na jafe-jafe yi nga xamante ni waa Dagana ñoo ngi koy dund mu jóge leen di ànd ak ñoom di jël noppam di leen déglu muy kan muy Alaaji Misba le grand coordinateur ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax
di ko kontaane lu mu bëgg moom Miss mooy Dagana bu jëm kanam lu mu bëgg moom Miss mooy Dagana bu changé moo waral mu jël porte combat am nekk si ginnaaw ki nga xamante ni mooy xaritam mooy soppam monsieur Cheikh Ahmed Tidiane Cissé pour que élection yi ñu jëm yàlla suñu borom may Cheikh Cissé ndam kon waa Dagana yeewu leen te ngeen xam ne mbir mi dootul intérêt personnel mais intérêt dëkk bi la ñu war xool te ku nekk xam ne ne intérêt dëkk bi fi mu ne fenn kese la mooy si Cheikh Ahmed Tidiane Cissé bu doonee maire Dagana changé Dagana baaxaat Dagana nekkaat si jàmm waaye Dagana nekkaat dëkk bi nga xamante ni dañ koy tuturoo moom Cheikh Ahmed Tidiane Cissé nag woowul kenn si xeex woowul kenn si xuloo yow mi bëgg Cheikh Ahmed Tidiane Cissé pour ànd ak moom pour xeexal ko bu mu doon maire woowul kenn si xuloo woowul kenn si xeex ñëpp si calme la leen woo ñëpp si dal la leen woo ñëpp si jàmm la leen woo ba le jour ji ñu dem voté ji jël maire bi dal di ko jox kon na ñëpp dal ànd ak dal ndax suñu leader suñu papa suñu xarit le futur maire dal la woote jàmm la woote jërëjëf grand Iba Fall le grand coordinateur de Dakar moom aussi ñoo ngi koy nuyu Ablaye Gueye l'infatigable ñoo ngi lay nuyu di nuyu soxna Oumou Kaltoon mu baax mi sama xarit sama yaay moom aussi maa ngi koy nuyu di ko kontaanee di nuyu képp ki nekk si ànd ak Fall CTC rawatina CTC diaspora man Serigne Sylla seen doom maa ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen Mama Fatma Dia. acca Mansour acca Mansour acca pare nga Mansour c'est bon acca comme grand combat su ne ba si production da jaale Ami Lay Awa Lay di ko jaale waa Gorom waa di ko jaale Awa Lay yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana Firdaws mais di ko wax Mbaye Niass yaa sa jàmm yàgg yow ñu ngi ci kanam ñu ngi sa wet waaye grand combat de la soirée Serigne Samba Ndour borom Touba waa kenn du moom nit ku baax ndeysaan waaye ñaari xale yaa ngi noonu ndeysaan muy ki nga xamante ne moom mooy Siteu bu Ngor Dame Junior journée Basir production mu nekk combat boo xamante ni tey yàlla suñu borom moo ci dugal loxoom waaye nag mi ngi noonu arbitre sifflé na mbokk yi il fait 18h44 Siteu bu Ngor mbokk yi moo ñu woon ginnaaw Dame Junior moo ñu woon kanam Serigne li mu takkoon moom Dame Junior si diggante ñaari tànk ya dal dina dañ Siteu bu Ngor moo ñu woon ginnaaw ngemboo ngembulu balaa li Dame Junior moo ñu woon kanam ngemboo ngembulu balaa waaye toftal si li nga xamante ni mooy morceau bu bële bi lu mën a am daal mooy il est 18h44 minutes journée Basir production fii si arène nationale Mama Fatma. ndeysaan waaye di souhaiter un joyeux anniversaire dum doyul nit ku baax nit ku am personnalité doomu ñaay nag doo ko ñaanal rëy danga koy ñaanal gudd fan mu nekk nit ku baax koo xamante ne mënatuma wax ci moom mais di ko wax na dund lu mu dund doyul démb nag dëj bi ma amoon moom moo tax dañ ko waroon a féete mais di wax rek ñu ngi koy souhaiter waat un joyeux anniversaire yàlla yokk ko ba yëg ko yàlla may ko kattan yàlla may ko ñu koy weer ba di ko wari waaye ci biir loolu Cheikh Ndiaye B13 maa ngi koy nuyu Serigne. donc nuyu moom Cheikh Ndiaye waaw mu nekk xale boo xamante ne du jaayee foo original rek lay jaay koo koy doomu ndeyu Papa Malick koo koy doomu ndeyu ki nga xamante ne moom mooy Aziz mu nekk nit ku baax koo xamante ni foo moom xamu ci dara mais lépp luy original ci dàll rek Cheikh Ndiaye borom B13 moom mooy jaay loolu. macha allah am na solo moom Cheikh ñoo ngi koy nuyu waaye nag ñu ñëw si grand combat ba Siteu bu Ngor pied droite Dame Junior pied gauche lamb ji nar a gaaw lamb ji nga xamante ni ñaari yaram bu laalante jël la dal di am loolu maa la ko Mama Fatma. waaye ci biir loolu la gis nañ Siteu bu Ngor ni mu ñëwee tey indi na état physique. waaw indi li nga xamante ne moom mooy confiance ci boppam. mais Dame Junior dégg nañ ko li mu wax mu ne fa mu nekkoon récupération 4 jours yi mu fa def xam nga 3 jours yi mu fa def da doon récupéré dégg nañ ko mu ne loolu wàññiwul dara ci li nga xamante ne moom mooy ci préparation am waaye nekk na combat boo xamante ni ñaari mbëri ku ci daan mën a jëlaat sa place ndax boo gisee Siteu bu Ngor Alioune Sèye Junior da ko may chance saisir ko Tapha Mbeur may ko chance saisir ko tey nag Dame Junior lii nekk combat boo xamante ni ñoom ñaar duñ na ñoo yem génération parce que Dame Junior moo ko njëkk ci làmb mais Dame Junior dafa jóge ci Ama bu Yaraax Nandi Fall daan ko mu ñëwaat jël moroomam kon donc ñoom ñaar victoire rek moo leen arrangé ñaari xale yi. victoire la arrangé kan mooy cokkaas xeex ragal naa nga cokkaas ndaw jël la lu mën a am daal mooy ñoom ñaar Dame seere na ko Siteu bu Ngor wàcc ci tànk yi. Dame daa bëgg a dem bëgg a dem. daa bëgg a dem jàppante nañu Dame Siteu bu Ngor Dame xeex. attention ñi ngi doorante Moda attention Moda jàppante nañu mënul Siteu bu Ngor non lamb ja jàppante waaw laa ilaaha illallaah Dame Siteu bu Ngor Siteu bu Ngor daan na ko Siteu bu Ngor daan na Dame Siteu bu Ngor daan na Dame mbëru sëñ Alla Baba daan na mbëru sëñ Alla Baba daan na
Modou Sëñ Alla Baba daan na attends Dame Junior. Modou Sëñ Alla Baba Dame daan Junior na